sëñ adi sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ adi sama may sunu mbër baay saxaaya sang baay Madu Lamin Baara sëñ adi sama may sunu mbër baay saxaaya yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan baay saxaaya. jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan di ànd ak ñun fii ci Brescia ci bisu 25 décembre bi nga xam ne moom la sëriñ Abdoul Aziz ibnu sëriñ Khadim Awa Ba ibnu sëriñ Baara di amal fii ngir li nga xam ne moo di waxtaan ak bokki taalibe yi waxtaan ak bokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen xamalee na waxtaan wi lu yàgg ndax depuis 1998 la ko commencé woon ba léegi booba ñu nga nekkoon ci résidence Prealpino ci Brescia ba suñ borom dogal mu ñëw fii ci bis bi nga xam ne fii mooy Touba Pontevico ci Brescia ñu ànd ci nag ci kenn ci jëwriñ yi magi taalibe yi nga xam ne saa bu ne fu ñu demee fu ne ci mbiru diina bu ne daañu ko fa fekk di ko ziar di ko balaax donte la xat ne it di ko ñaan tuuti temps rek Diagne ñu ngi lay ziar di la gërëm di la bàyyi nga nuyu mbokk yi. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulahi maa ngi leen di ziar yéen itam bu baax a baax di leen jël dalal jàmm ci bis bi nga xam ne nii mooy bisu sëñ Abdou Aziz bi ñu di ko defee fii ci kër Serigne Touba ci Touba Brescia. jërëjëf mooy bis boo xam ne ñi ngi koy defee fii ci Touba Brescia ci kër Serigne Touba waaye mi bis boo xam ne war na see mën a am ab njàngat bi mooy bis la boo xam ne ku ne xam na ne bu mosaan ñëw am na geneen wet goo xam ne am na luñ fa daan def des na fa tëgg des na fa way des na fa def lu ne waaye mel ni sëñ bi it bi mu ñëwee dafa dàkk bis boobu soppi ko indi la fi njàngalem Sëñ Touba ak liggéey Sëñ Touba wane ko fi ba nit ñi léegi maanaam mel na ne bis bi bu ñëwee tal nañ leneen lu dul loolu. waaw jërëjëf loolu dëgg la ndaxte maanaam 25 ak 24 décembre ba 31 décembre kooku nit ñi ci leneen lañ daan nekk bi yàlla dogalee Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw ci réew mi ci leen lu bare bari sensé Cheikh Abdou Aziz it bis bi li tax nga xam ne moo taxoon mu di ko def mooy jéemoon a téye njabootug lislaam gi ba nga xam ne yi nga xam ne dañ ca daa dugg te du seen wàll ñu mën a toog ci kër Serigne Touba di ko dundale foofa di ko dundale xasaayit ak lislaam mu doon it loo xam ne ku yàgg ci réew mi daa nga ko gis ndax am na loo xam ne daanaka jërul a laaj nit ñi te nit ñi ci la ñu nekkoon doon naa ko wax ci benn wala falu Cheikh Mouhamadou Mourtada ba ma koy wax naan ko xottil na baayam kër yu rëy ci réew mi digle na fi jumaa bu soobee yàlla waxtu wi juróom moo tax ñu koy noddu ci réew mi doomi Serigne Touba ji am nga jaajëf loola la ko waraloon mooy amul kenn koo xam ne nii kenn daana la tere dara kenn daawula sant dara kenn daawula laaj foo jëm lu neex nit ku mu mënti doon te la neex rek ca nga nekkoon ñuy sant yàlla nag bu baax a baax bi yàlla dogalee yooya nun ñi fi nekkoon te jiitu ca sunu borom génne nu ca ba mu set wecc ba nekkatul ci sunu xel sunu njaboot gi nga xam ne nii yar nañ leen boo ko xoolee ci daara jooju ngeen féete muy Singogna di Brescia di Rimini di Parma Genova foofu yëpp gis ngeen maanaam làmp diine nam fa leere te itam bés bu ne nit ñaa ngi kuréel nit ñaa ngi jàng vraiment loolu it ñoo ngi koy santeet Serigne Touba bu baax a baax. jërëjëf li nga wax léegi mu mel ne kon waxi kilifa moom xëy na bala ko nit a xam wala mu nangu rek daa dem lu yàgg ndax sëñ Mourtada daan wax ne fàggu leen fi këri lislaam yoo xam ne seen doom dañ fi xamee seen diine ak seen cosaan waaye loolu ba mu ko waxee mu mel ne ñu bari xamuñu woon lim doon wax ndax am na ci kilifa yu ko daan wax naan sëñ Mourtada mag mu tal ne moom yéeg beeg wàcc bi guddeeg bëccëg ba mel ne xawoon na dañ ko ci doon yedd am na ñu doon wax naan dégg nga maanaam ñun defuñu ko waaye bu ñu nee ba tey jii gone yi genn wàll gépp nga xam ne fi leen juddoo am nañuy passeport am nañuy nationalité kon day mel ne ba muy wax ne naan waa réew mi ci gone yi ci la bokkoon boobu. waaw dëgg la xam nga dafay am loo xam ne boo ko jàngaatee ci lu tuuti rek da nga mën a comprendre
ndax sëñ Mourtala ba muy wax nañ wutal Serigne Touba barab ci réew mi booba jigéen ñi bari wuñu woon góor ñi bari woon nañu woon waaye jigéen ñi bari wuñu woon booba ay benn ñoo fi nekkoon waaye moom ci xamoon na ni danañ dem ba suñ njaboot dana na fi fekk ay gone dana fi juddoo gone yooyu fiy juddoo dañ leen a war a nàmpatal ci diine ndax bëggoon na sax booba ku fi juddoo it ñu yóbbu la jàngal la alxuraan ba nga wàcc alxuraan door a dellu seet ci réew parce que ndax man sama doom fii la juddoo sëñ Mourtala laa ko tuddee jàngal naa ko alxuraan ba mu wàcc door a dikkaat ci réew mi te fii la juddoo ci réew mi mi ngi ak nationalité am waaye booba li ñuy wax naan sampam mag Cheikh Mouhamadou Mourtala daf daa wax naan jaamuy yàlla lu mu néew na sax loola la jublu woon mboolem ci kër yi nag réccu wuñ ci dara ndax li tax réccu wuñ ci dara kër yi tax na tubaab yi respecté na kër yi tax na tubaab yi teg nu fenn ndax réew mi bu fekkee ne dañu fi bàyyi costume ak cravate yooyu yëpp ak lu mu sedd ak lu mu tàng ñu sol sunuy garaam bu sol sunuy kaala tubaab yi gënuñu noo dégg làkk wi te ñoom dañ koo nàmp ndax gënuñu noo xam liggéeyu réew mi te ñoom fi lañ juddoo dàquñu nu liggéey bi it nag loola bu fekkee ne Serigne Touba dafa yëkkati teraanga andil na ko jox na ko bu ñu fàtte la nga xam ne moom la daa wax cey jamono ne jamono ngi ñëw joo xam ne nii tubaab yi nga xam ne ñoo ñëw ci samam réew génn ma yóbbu ma ci àll bi ngir tuumaal ma ca seen réew ma nga xam ne fa la ñu nekk fa la sama njaboot di dem taxawal fa diine lislaam baatub laa ilaaha illallaah sax fa te duñ ca mën dara te ñëw na ba noppi léegi nga xool ñaata kaamil lañ fiy jàng par jour ñaata xasaayit lañ fiy jàng par jour ñaata mbooloo lañ fiy dajale par jour te mënuñu ci dara ñoom ci réew mi nga xam ne nii fii lañ doon sonal Serigne Touba labbe yi doon sonal Serigne Touba fii lañ jóge woon Rome mais bi ñu dikkee ñoom ci seen bopp xam nañ ne ki ñuy jàkkaar lool ak liñ koy tuumaal du moom waaye booba loo ay ñëw na boo xam ne il faut ñoom ñu def ko waaye amuñu ca ndam léegi ndam li sëñ Touba yanu na ko ndax lu tax mooy koñ boo fi gis ci Europe rek ci Italie lampub sëñ Touba ma nga fay leer kon loolu ñu war koo sant yàlla bu baax. jërëjëf ñu sant yàlla bu baax xëy na donte la jot gi mayuñu ko ñekkoon dañ gën a yaatal waxtaan bu baax a baax waaye it bala ñu laa bàyyi ngay dem rek ngir tàggoo dana am it baati ñaax ak soññee yoo xam ne dañ ko sànni suñu mbokki taalibe yi lu mel nii bu amatee ñoom ñëpp ñu bàyyi ci xel waaye di ko jëfandikoo ngir ëllëg rëq-rëq bu mu amoon ñu mën koo lijjantiwaat rawatina gone yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu fexe ba li ñu yor ak néew ñu sàmm ko bañ ko ñàkk. jërëjëf xam nga baat boobu nga wax dafa yóbbaale baat yëpp ndax dangaa indi daara andi ab yar andi jàngale andi liggéey li nga xam ne moom la ñu war a dénk gone yi dénk ko njaboot gi ci fi ñuy tàmbalee mooy ci ñi nga xam ne nii mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu fi indi ñu yor fi njaboot war noo dimbali ci njaboot gi war noo yar la njaboot gi ndax góor li muy toog ci kër bariwut waaye ndey dafa am doole ci doom njaboot gi boo gisee liñ ciy tiit lépp fa mu jëm mooy ñeme wunub coono ñàkk ñeme coono boobu ndax dañoo bëgg li nga xam ne mooy alal joo xam ne da nga ko am te doo ca sonn maanaam nag njariñ lu àndul ak coono moom bu la teralee tey it boo ëllëgee mën na laa indil yeneen jafe-jafe li nga xam ne ni daal moom laay tëjee mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci média yi ngeen di wax te bañ a noppi muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi muy ci gone yi muy ci mag ñi muy ci ndaw ñi mu doon lu bare bari loo xam ne manqué nañu fi mu nekk te kilifa yi nga xam ne ñooy dikk ci réew mi tuuti lañ ciy laal ndax bari na ñuy ñëw ci réew mi bu ñu ñëwee liñ leen di jox rek la ñuy xool daanaka waxatuñ la ci yàlla ba sab xol tooy
waxatuñ la ci yàlla ba nga tiit waxatuñ la ci alxuraan ba nga tiit góorgóorlu rek suñu borom dana defar lépp dëgg la suñu borom dana defar lépp mais nit ki bu yëkkati yow ñaqam jox la waar ko ci yàlla mbaa nga waar ko ci alxuraan ba xolam tooy ba bu fa jógee moom it bu dikkee ci këram xam lu muy wax ak njabootam loolu daal message boobu daal maa ngi leen di dénk moom ngeen di ko jàllale ci waxtu bu ne waaw bis bii nag mu am lu baree bari lu mu làmboo loo xam ne war nañ cee sant yàlla ndax bis bi tey jii rek boo ko xoolee am na lu ci xew ndaxte daa mel ne Sëriñ Fallou teew na fi sëñ Mourtala teew na fi sëñ Baara teew na fi kon loolu di macha allah maanaam du hasard léegi nga xool Sëriñ Baara ni nga xam ne noonu la bokkee ak sëñ Mourtala waxuma sax waajur bi nga xam ne moom la ñu bokk ñoom ñaar di Sëriñ Tuubaa mais dafa am neneen luñ bokkee am na neneen nuñ bokkee ci ëttub ndaam am na neneen nuñ bokkee am na neneen nuñ bokkee Sëriñ Fallou it nga xool maanaam boo jëlale naa ni bokkee Sëriñ Fallou sëñ Baara Sëriñ Tuubaa waaye xoolal dañoo bokkaat encore ci soxna Awa Busa mu doonaat encore mbir mu yéeme Sëriñ Baara moo di wax sax na sëñ Fall daf daan wax na man Baara laa bokkal ndey te maanaam rakku sëñ Fallu bi nga xam ne moo toppoon ci moom Sëriñ Baara tudd na ko juróomi doom soxna Mariama Kunta waaw kooku buñ ko masa laaj sëñ Baara sax daf daa wax naan daf ma daawul siis ci weenu soxna Awa Busa ndeysaan waaw soxna Mariama daawuma siis ci weenu soxna Awa Busa ndeysaan kon bis boobu yooyu yëpp daje fi sëñ Assis mi nga xam ne moo koy defee mu am leneen lu mu mënoon a woote am ca lu ne te bu ko wootee nit ñi danañ ñëw waaye yàlla dafa dogal moom li mu woote dara génn ci sëñ Tuubaa tey defe naa ne déggoo fi sëñ Xaadim Awa ba déggoo fi sëñ Abdou Xaadir waaye sëñ Baara rek nga fi dégg fi sëñ Fallou dégg fi sëñ Mourtala kon xam nañ ni ñoom ni ñuy doxe noonu rek la ñu war a doxe yéen ñi nga xam ne daal yéen a yor média yi te nga xam ne seen loxo joti na fu ne dee leen waxte bu leen noppi incha allah dee leen woo mag di ko laaj tey woo ndaw di ko laaj gone yi sax bu leen xeeb ci laaj leen seen xalaat ndax ku ci wax loo xam ne jubul bu ëllëgee ngeen mën koo jubbanti bu ëllëgee bu ngeen ko laajee mu wax lu jub kon daal ñoo ngi leen di gërëm di leen sant maa ngi sant kee maa ngi moom ñoo bokk lépp Mansour Diagne sama taawu baay moom ci boppam papaam lañ ko tuddee maanaam magam bi nga xam ne moo nekk fii di Njañ Jaañ sama papa lañ ko tuddee mu doon sama frère di sama lépp maag magam bu góor ñoo bokk yaroondoo ci benn kër ci ron lalu néeg yaayam kon moom itam ñoo koy sant bu baax a baax di ñaan sunu borom defal ko sutura defal ko ndimbal yéen it sunu borom sàmm leen aar leen surtout yow nag yàlla nañ Sëñ Tuubaa boole ci lépp loo xam ne lu baax la ci biir réew mi rek ñoo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulah aleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay sant di la bëgg it wax dëgg yàlla lii lañ bëgg saa buñ la gisee rek am ci yow loo xam ne dañ ko mën a yóbbaale ndax xam-xam deesu ko xeeb xam-xam moom raw na te nag xam-xam koo xam ne dafa fekke wala dafa gis kon ñu ngi lay sant ñu ngi koy sant moomee it comme ni nga ko waxee ni ngeen ko bokkee wax dëgg yàlla bañ ko dalee gis ci plateau yi biñ ko gisee ba léegi it xamuñu woon ne nii lañ bokkee ak yow wante ñu gis ci moom yar ak teggin ak cell koo xam ne vraiment xam nga yar ak teggin nag léeg-léeg bu ko nit ko xamul da koy jaawale ak leneen fekk borom melut noonu dafa am yar afa am teggin kon ñu ngi lay sant ñu ngi leen sant yéen ñëpp ñu ngi leen sant yéen ñiy seetaan ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Aziz sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ Aziz sama may sunu mbër baay saxaaya sang baay Madu Lamin Baara sëñ Aziz sama may sunu mbër baay saxaaya yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan baay saxaaya